Sénégal du di ngeen bëgg fashion chic classique ba foo ngeen romb di nes ni tàndarma Dubaï kay ma dee leen fenn rek la chez Ngoïta beauté cosmétique Ngoïta beauté cosmétique vente de tout genre de produits cosmétiques waaw lépp loo ngeen itteewoo ci wàllu cosmétique ci ñun la fekk baax Ngoïta beauté cosmétique vente de tout genre de savons des savons éclaircissants savon teint marron des produits pour fesses hanches et seins am nañu également des produits prise de poids maanaam yow bi bëgg am yaram ba foo romb ñu ni xale bi mool na de waaw mais kii moo jongoma des sirops ventre plat maanaam yow bi nga xamante ne sa biir dafay lang boo dikkee ñu jaay la ay sirop yoo xamante ne dafay toj sa biir bi des sirops force pour hommes maanaam dafay yokk sa kattan ak sa cawarte ba doo gaaw a àgg teer yow mi bëgg am ay lèvres yu rose yu rafet looy xaar pour dem seeti Ngoïta beauté ma ne la ay diw bopp sirley ak gommage ñun la fekk baax ba fa dikkee dañ lay jaay ay produits de dernière génération Ngoïta beauté cosmétique yemul foofu de lépp luy truc ak astuce de femme ñun la fekk baax waaw ma ne ay nuisette yu yanj yoo xamante ne amul fenn ci Sénégal foo ko mënti wër doo ko gis ci Ngoïta beauté rek nga ko mën a amee vous pouvez nous joindre sur toutes les plateformes WhatsApp YouTube Twitter, Instagram ou TikTok. Livraison partout au Sénégal au 78 147 45 04 wala 76 189 89 31. ak Ngoïta beauté jigéen ñëppay nes ni tàndarma Dubaï xanaa neex. seen loxo ci kaw.